Bonsoir, maa ngi nuyu waa kàddu askan bi. Tey ñu ngi ni toog ak madame le maire pour laaj ko programme tayam bi nan la ko dundee. Ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo. Madame le maire. Oui, salaamaaleykum rajo askan wi. Maa ngi leen di nuyu ñëpp te di leen wax bonne année, bonne santé. Di gërëm Cheikhouna bi jóge depuis Tivaouane pour ñëw couvrir suñu événement tey. Ndaxte dama nekk fii ci Bargni, nekk d'abord conseillère responsable de la commission de l'environnement au conseil économique social et environnemental. Yore itam ONG bu ñuy wax Green Sénégal di liggéey ak les jeunes de Tivaouane. Léegi à Bargni man may premier adjoint au maire, mais si élection yi depuis 2014, nous avons un parti. C'est un parti de Natal Sénégal. C'est un parti de l'écologie. Nous avons un avec un parti vert, le parti de ADV, avec le parti de RES, Rassemblement des écologistes du Sénégal. Nous avons un parti écologique qui a maintenu. Nous avons une coalition alternative les verts. Donc, selon rencontre bi tey, c'était pour discuter de mon programme. Parce que ici à Bargni, on a 9 candidats et je suis la seule candidature féminine. Je suis la seule candidature féminine. Tu as une candidature féminine, il n'y a que plusieurs listes. Compétition bi day metti mënoon nañu am benn liste wala ñaari liste, mais raw gàddu bi moo tax ku nekk bëgg na ànd ak man, mais kenn faalewul bëggul jigéen jiite la. Loolu moo tax ma def sama liste bopp. Mais jigéen ñi yéen ñi xamante ne yéen lañuy jël pour ay tàccu ak a fecc da ngeen war a am ful ak feeb. Moo di yéen ngeen xam ne candidature jigéen dafa am. Jigéen ñi moo xam li metti seen kër, jigéen ñi moo xam li metti si seen liggéey, jigéen bi moo xam li metti si seen dëkkuwaay. Man nag sama liggéey du ko liggéey politique. Moi je suis une environnementaliste. Sama liggéey bi yépp affaire environnement la ci dëkk yi fii ba Casamance damay liggéey ak béykat yi, di liggéey ak mool yi, di liggéey ak sàmmkat yi, di liggéey ak groupement jigéen yi. Nan la ñuy fexee ba groupement jigéen ñi ñu am GIE, ñu mën a am ay liggéey yoo xamante ne dinañ ci am seen sutura. Loolu moo tax tey si sama programme bëgg naa expliquer nit ñi lu tax lépp loo xamante ne si mbirum environnement la dañ koy liggéey. Fii suñu dëkk bi li gën a am importance mooy submersion, inondation ak érosion côtière. Nan la ñuy def ba rendal géej gi, mooy def ay brise lame pour que géej gi mën a wàcce, pour que nit ñi mën a toog seen dëkkuwaay. Nan la ñuy def ba xeex inondation yi, parce que xam ngeen ne changement climatique dafa nekk lu doy waar loo xam ne dafa yàq jaww ji, yàq dëkkuwaay, te ñun dëkku tefees yi ñoo gën a am problème. Léegi si suñu coalition am nañu maire yu bari, am nañu maire Ndar, am nañu maire Wakam ak HLM ak Bargni ak Palmarin ak Kafountine ak Djouloulou, mu nekk ay maire ak Fass Cekkeen, mu nekk ak Padoua ak fële Tambacounda. Donc am nañu plus de 15 maire boo xam ne ñun les verts ñoo bëgg dugg si compétition bi pour am des maires de l'écologie, des maires de littoral, des maires yoo xamante ne ils comprennent des problèmes liés au changement climatique et des problèmes liés, n'est-ce pas, au non-respect de l'environnement, à la gestion, la mauvaise gestion des ressources naturelles. Dans le montagne, nous posons sur une candidature. Je vous remercie. Salaam alaikum. Soxna si noo def? Sante yàlla, alhamdulilah. Yaa ngi si jàmm bu baax. Gis nañ tey ni nga taxawoo sa rakk si bés bi. Ñu bëggoon a xam tey yan kàddu nga siy tànn daal. Sante yàlla rek ba mu bari.
ah parce que li muy fekk dal na xel sedd na xol wone na ne barni ñoo delo wara gan ñukkal ndax wara luma am indi na ko barni waye tay barni delo nañ ko ñukkal ndax mobilisation bima gis tay engagement bima gis tay engouement bima gis tay détermination bima gis tay wone na ne ah wa barni dañuy delo wari ñukkal limay ñaan nak engagement bi yal nañ ko am au soir du 23 juin yal nañ ko voter massivement mu dégg wiw ñu tek ci chaise mairie bi mu gëna liggéey barni ndax loolu mom su ko waxé man nako té dana ko def inshallah li ci dess nak moy carte yi nañ dem ci urne yi nañu multiplier campagne bi parce que il nous reste encore 10 à 15 jours nañu top nit ñi nañ leen sensibiliser ba bu jouru vote bu joté nit ñi voter massivement ñu sécuriser les votes ba yalla jox ñu ndam yalla man nako am nako yalla nako yalla def ñu di leen sante di leen gëreum jërëgen ci merci beaucoup. Bonsoir Marie. Bonsoir Auré. Ça va? Bien, merci. Bien. Tay gis nañ ci taxaway ci programme bi. Tay dañ bëggona xam ban impression nga am ci programme bi. Wa d'accord. Avant tout d'abord, damay nuyu auditeur et auditrice yi, du nuyu tamit téléspectateur ak téléspectatrice yi, tamit di jaajeufal vraiment suñu partisans yi. Ndax tamit machallah nga wote ñu wuyu ci la dafa neex ñun nak wa alternative les verts ñun suñu taxaway moy lepp luy protection de l'environnement lepp luy gestion des déchets parce que tamit ku wax barni wax déchets lepp luy tamit jappalé jigen ñi jappalé ndaw ñi ba comme niko suñu présidente waxé bar sax bi dañ ñu ngi tamit fessel suñu taxaway ci yeneen commune comme Palmarin, Kafontine, Djouloulou, machallah alternative les verts nek coalition bu am doole ñu bokk ko ak res les verts ñu bokk tamit ak docteur Habibou Diagne ak monsieur Mamadou Lamine Berté ak tamit Baye Salamar koku moy suñu représentant bi nek feulé ci ndar machallah journée bi tay nak nima ko gisé dal na xel ndax tamit suñu présidente yag na all ñew lolu moy wone dolem mi ngi fi batay lolu moy wone ne wa barni waré lañu bëgg lolu moy wone ne tamit wa barni maire bu jigen lañu bëgg lolu moy wone ne xalé yi tamit paré nañ pour le grand changement avec le parti écologiste Natal Sénégal vraiment tay mom journée bi dal na xel nit ñi wuyu ci nañ ñu ba paré ça a été une réussite totale ñu ngi jaajeufal ñep di contane ci ñep merci beaucoup jërëjëf ah prochain rendez-vous yi mom xamna né mom dina yëngu dina dagan té dina am doolé ndax ñun dañoo ñëw ak doolé té dañoo fassiyéné campagne ba bala campagne di jeex ñun ni nén la machallah soti sék def ci la a ca kaw ca kanam prochain rendez-vous mom du yag dara inshallah ok merci merci beaucoup. Salam alaykoum mambo no def magi bayang si jam bu bax mang si jam sa yar gan nek moy ndoy gis nañ ne yow yaay badjou nu wara gan sek madame le maire ni bëgg xam yow sa réaction lan la ci programme tay bi waaw ma may badjou nu wara gan sek madame le maire na wara gan sek bi limu nek ni koru ko dafa don na ndax ñun ni sunu maam gann ndoy ma jigeen ba tuba ba ñewé ne da kay yobbu beer ak na man gann muy noy duma dem beer buma na re dem beer ngeen ni ma yobbu dima def jam ngeen gas ma fi ci dëkk bi ngeen gas ma sul ma samay doom samay sedd ba samay sedat ku ñoo xamne dama doon bañ kuma def jam mo waral ngeen ray ma mu joge fofu daw may sek ak lat sek ñu bokk nay bay ak usse sek ñom benn jigen bokk ak mom day ak bay bo demé tay kees njabot ak usse sek ni njabot ak daw may taxawé fi non lat lañ lay taxawé kees di wa politique di am lu ñu bëgg di am lu ñoy bay
waré gann nak limu nek ni ci bayam la ko donné da isa sek ko don na mam gann ndoy ma jigé na baye bamou démé ensemble seigneur jëlé budget bi waccé seigneur da kay tabaxé église bayam na ensemble xal di ken duko tabaxé église baye jaké yi dañu jox touba jox tiwawon jox ndiasan jox yof jox tianaba jox ñassé ku nek amna foko wara man def ku nek ñu defara sa jakké waye duñu jël xaju lool wara ganna bayam carte waccu ko carte waccu ko waccé ko bar ñi dé wara ganna mi carte bayam carte waccé ko bar ñi seigneur mo ne ki buma ko bayé fi sama ensemble luma wax mu dindika bu yagge dootuma fi am cadeau te dootuma fi am baat war gaane nak nek barni nak do jël tanka bayam na Souleymane Seka fi jikko na nek nek barni li jappale wa barni bu joge fi war gaane mi ñew jappale wa barni mu jigen du mon goor ñu nan ko Yassine joge may jigen du mon goor la jigen bu taxawé nan buma don goor bon bu don goor da fay gatché da ñaar lak ñaar loxo moy takkatu be ñaar loxay takkese té mom mi ka jigen na dé way limu man ci barni goor ñi manu ñak ñu ëlbeutu ko na diga campagne nan wara gaane politique la wara gaane du ñëwa ku ñëw naka jappalé ma mu ne li ngeen bëgg la bëgg man jigen ñi ñoma taxa jox jigen ni barni la bëgg jappalé nak ñu ci bari seeni jëkër retraité nañu seeni dom nga ngi jàng ñu ngi daw lu ñu mëna jappalé seeni jëkër ci kër gi ci ñëlli xalé yi jàng bon na man jigen ni la bëgg jappalé lolu mool politique bi neena mom bu amé barni nek maire barni dina jappalé wa barni bu fi nekulé maire dina jappalé wa barni ndax amna lu mu leen jappalé amna lu mu jappalé wa barni wa mu ngi leen défa formation mu ngi leen lebal ci banque bi té téggu ci bénn intérêt ñu leen liggéey leen jappalé seeni bop jappalé ci mu ngi ci ñi bay mu ngi ci ñi ñaw na mayna fi ay machine ñaw mu ngi ci ñi bay mayna fi machine yu ñuy rosé mu ngi ci ñi nek ci geej gi mol ye geng mu ngi ci domaine ba mu ngi ci pom bi mu ngi ci rigol yi lepp lu ko goor wara def rek wara gandami romba naka mu bëgg jappalé wa bañ ñi nak bëgg geej gi mom néna du yalla du yonenté waye bëgg na geej gi fi mu em fi baña avancé pour mëna yobbu ñi dess ci bari geej lolu mo lay tanka ñu ëlbeutu ko nak né wara gann ay bokkam faralu ñaka ken faru la mom ñun ñepp pa faru mom kala askanu sékken rek farna la wara gann kala askanu sékken rek farna la wara ga askanu sekken la wax ku joge ci mam ñama nga sekk momi geuti won jappam jaxna ah wax mbani mu jural mu sedie setat bi ñofi def ñom ñep mom la ya ñun ñe wara ga na lañ ci askanu sekken ñep baña taxawé nak bëgg politique bëgg seen parti taxaw ñaan wara ga na ay mbokam andu ñax mom farul ñax mom waay na ya lo xamantene ci ginnaw dëgg la nek da wara gane da liggey ci mbokam de baba tay lañu wara gane ba koor ñewé haaru sax ba koor ñew ni wara gane bu mbokam xewlé jamm ab ambalu gam ñew bu mbokam xewlé tiss ab ambalu gam ñew bu koor ñewé ay saakum ciébam ay diwlinam sukuram mew yu ñew bu tamas ki ñewé ay ambalu gam ñew na bu tam xaré ñewé fi la ray ay nagam def ka ay saak aka ay mbous ko ni mbokam man mi xamantene nak may bajjenam tay ma fi dess man may tiatam keur gi liste bi mu bindé ci sekken sama touré sa djit diw mo bax dañ nan ndax moko ya ka wax ko bax la nak yi mbokam merci wa si mbokam merci bien nu yalla may jax merci jere jeuf wax ji rafet na merci bu rafetul ni ci rafetul rek rafet na